رأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لأذن خيري. يجود للجواد بالجياد والسؤل لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. أنت الكريم أن الخديم دهرا أديم فيك سناي. يا أحلى بري يا أحلى بحري وجمل بري بحر سخاي. صلاة ستة بمدح ستة تاتيه بتة مع اختصاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نونغي نيو بوكي جوديت ييب di nuyu mbokki taalibe yépp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalif général kullu murit di ñaan sunu borom guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko te àggali yéenam ci darajay lislaam. ñuy nuyu bu baax ak ziyaar Sëriñ Omar Bousso xalifatu Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu penc mii. ñuy ñaan sunu borom guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko te àggali yéeneem ci daraje lislaam. di nuyu mbooleem jabaru Sëriñ Mbàkke Buso gépp ak fu ñu mën a nekk di topp jotaay bi ci waxtu wi moo xam ci biir réew ak biti réew. waaye di nuyu mbokki boppam yi tedd yi ci jotaay bi. ñu mën cee tudd sunu sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Xasan ak sëriñ Alxaaji Bousso ñanga waaye tamit sëriñ Cerno Bousso moom sëriñ ñaaña Bousso mi nga xam ne mooy chef de village bu dëkk bii. di am mbégte lool nag di fas yéene ànd bokk ci jotaay bii nga xam ne benn la ci ay jotaayu télévision Lamp Fall ñu dippee ko Abdullahi wa xadima rasulihi di jaamub yàlla bay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey di nag di bisub gaawo fukki fan ak juróom-ñett ci Dul Xijja di dikki tabaski ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru me ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ci atum jant bi. di leen jottali nuyoob Sëriñ Alioune Thioune mi nga xam ne mooy jëwriñu groupe Lamp Fall communication nga xam ne ci ndigalam dañu fi ñëwee muy boole ma ak sama nijaay Sëriñ Abdul Ahad Thioune toog nii ànd ak ñun jotaay bi ak mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom lañu seqal liggéey bi. waaye di siyaare bu baax Sëriñ Abo moom Sëriñ Moussa Bousso nga xam ne ku yittewoo jotaay bii la nga xam ne jokkoon nañ ci ay yoon nga xam ne tey yéene moo doon teew fi ànd ko nun ñu koy seeral sëriñ bi ak bokk yi. waaye bokk yi ni ngeen gisee jotaay bi rek tey jii ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo ci sunu ñeent fukki jotaay ak benn
jotaay bii nag ñu baaxoon di ci ànd ak suñuy jëwriñ di sëriñ Xaadim Cuun ak sëriñ ci di Abdou Xaadir Sam ñi nga xam ne ñoo doon consultant yi jotaay bii waaye nu teew fi teewale leen ci kaw ngànt waaye nag ñu fas ko yéen ànd ak suñuy kilifa muy sëriñ Chérif Bousso moom sëriñ Gédé Bousso nga xam ne moom it moom lañu fas yéene àndal jotaay bii tey insha allahu taala di jotaay boo xam ne ñoo ngi koy amal ci ndigalul sëriñ bi waaye tamit di ko ànd ak sunu mbokk di sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Sidi Bousso moom sëriñ Moulay moom sëriñ Mbàkke Bousso day mel moom seen shérif yëpp dañuy delluwaat foofa kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di am mbégte ci fas yéene ànd ak ñoom jotaay tey bii kon xam naa ngir sàmmonteeg waxtu bi rek duñ def du lu bàyyi leen ak mbokk yi ñu nuyoo bu ñu nuyoo ba noppi nag ñu fas yéene dikk ak yéen nag ci ponk yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee wax naa ko léegi sëriñ Chérif Bousso mu sëriñ Gédé mu bàyyi sëriñ ñaañu mu sëriñ Mbàkke Bousso kon ñoom lañ ko fas yéene àndal kon dañuy jox sëriñ Chérif mu nuyoo bu noppi ñu jox sëriñ Cheikhouna fas yéene nekk nag ak bokk ci ponk yi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee kon sëriñ Chérif bismillah tafaddal mashkura auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi ñuy seetaan ak ñuy teewlu fa waaye maa nekk waaye tamit ci kilifa yi nga xamante ñoo toog ci suñu wet di sëriñ Omar Bousso bi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Bousso ginnaaw bi ñu nuyoo tey ñaan sëriñ Muntaqa xafisahullah wa raahu wa ayyadahu moom mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Seexul Xadim di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu may ko dolli ko bu wér ak fan bu gudd moom naa li naanal ma am Seexul Xadim ma àggale ko comme ni ñuy ñaanal sëriñ xalifa bi tamit sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Bousso yàlla fekk aw fanam ak wéram ba lépp li nga xam ne naal na ko naal ma am di baax ji mu àggale ko ca li mu commencé ko ne gis na ko te dina ñëw ci biir liggéey bi ci biir waxtaan wi kon ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo toog jotaay bi mel sëñ Cheikh ak sëñ Alaaji Bousso ak sëñ Thierno ak mbooleem kilifa bi teew rek di nuyu sëñ Cheikh naa mi nga xam ne mu ngi àndal jotaay bi di nuyu ñëpp waa Touba waa Lamp FM nga xam ne ñoo fi nekk nii wax dëgg yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sargal tabarakallah jërëjëf sëriñ Chérif Bousso kon ñu jox kàddu gi sëñ Cheikh na moom mu nuyoo bismillah bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam mbokk yi jullit ñu ngi nuyu kenn ku nekk turam ak ci santam di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm di jiital ci nuyoo boobu nag sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqatil muridiyya di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér ñu ngi noonu yi ñi di ko ñaanal sëriñ Omar mi nga xamante ne si moo fi nekkal alxaaji Mbàkke Bousso di nuyu kilifa yi nga xamante ne si ñoo fi teew yépp te nga lim leen léegi muy sëñ Cheikh ak sëñ Alaaji ak sëñ Thierno ak mboolem kilifa yi fi teew yépp rek di leen nuyu baax di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm insha allah kon baax na jël tabarakallah jërëjëf ñu ngi jaajëfalaat mbokk yi ci ndokk yi xam naa mbokk yi ginnaaw nuyoo bi rek ponk yi ñu bëgg a waxtaanee dañu koo tënk ci juróom benn ponk bi ci njëkk rek insha allahu taala dinañ ñëw ci ganek jamono sëriñ Mbàkke Bousso ak aw askanam ñëw tamit aslëf ci am njàngam ak jikkoom ak jaayanteem ak tarbiyam ci sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waaye diggante nag sëriñ Mbàkke Bousso ak sëriñ Tuubaa ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi tamit dinañ ci ñëw ci lu yaatu waaye nag ñëw nag ci ab liggéeyam ak lenn ci ay taalifam ak dëkk yi nga xam ne sanc na ko ci ndigalul sëriñ bi waaye nag ak diggante mag naari gànnaar yi muy waa mbokki Mauritanie yi waaye nag ñëw nag ci xamle njabootuk sëriñ Mbàkke Bousso wala fàttali ak njabootam ci seen taxawaay yi am solo yi nga xam ne taxaw nañ ko ci lislaam kon ci tënk loolu lañ bëgg a waxtaanee waaye xam naa ngir ibbi jotaay bi dañuy jox rek sëriñ Chérif Bousso su ko defee mu def benn muqaddima ci liñ bëgg a waxtaanee du ñàkkate mu ñëw aslëf ci gane jamonoom ak lenn ci aw askanam ñu doog dikk ci sëriñ Cheikhouna sëriñ Chérif defal ñaan su ko defee après nu wéylu jotaay bi bismillah sëñ bi daf ci defal ñaan ñu wéylu jotaay bi
bismillah amin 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 tarkal kon su ko defee ñu teewlu sëñ Sëriñ Bousso mu defal na benn muqaddima ci li ñu kii ñu bëgg a waxtaanee tey mu Sëriñ Mbàkke Bousso sëñ Chérif. ok aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xam naa kala aada li ëpp ci waxtaan yi moom suñu Cheikh naa moo koy def. waaye nag des na ko ubbi boo xamante ne xëy na ci lay déparé bu waxee li nga xam ni wax na ko tamit ci biir boo xamante ni luñ ci déggawaat rek maa ñu dolli ko ci. xam naa dañuy def muqaddima bi nga xamante ni waajaloon nañ ko ci yëf yi rek muy dëkk bii di Guédé ak Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xamante ni nii moo waral waxtaan wi. moo tax dañuy njëkkee ci dëkkam bi nga xam ni mooy Guédé. ñu waxoon ni kon dëkkub Guédé day dëkk boo xamante ne nii njëndeel xam-xam lu rëy rëy la loo xamante ni mi ngi ci Touba. muy dëkk boo xamante nag Sëriñ Mbàkke mi ngi ko fondé 1917 jàpp 16 17 wute nañ ci waaye tudd nañ 1916 tudd 1917. ci loolu muy ndigal loo xamante ne nii Cheikhul Xadim radiallahu anhu bi nga xamante ne nii mooy sayxu tariqa moo ko joxoon ndigal te itam ku ne xam na ni Sëriñ Mbàkke doomi ndijaayam la waaye tamit doomi bàjjanam la comme ni ko Sëriñ Tuubaa daan waxee lu baree bari yabna amati wa xaali ay yabna amati wa ibna xaali yow mi nga xam ne sama doomi bàjjan nga di sama doomi ndijaay loolu suñu Cheikh dañ ñëw ci yaatal. Sëriñ Mbàkke Bousso nekkoon mufti dëkk boobu noonu ndax 1864 ci yenn ci wax yi ba 1946 mooy ak dundam. nga ne juróom-ñetti fukkam tegal na. waaye day mel ni dëkk bii di Guédé dafa nekk centre bu mag boo xamante ne nii ab lumière la ak gindee ci wàllu diine ak ci wàllu yaraate. nga fekk ko muy dëkk boo xamante ni dafa fees dell ak njëndee xam-xam ak palaasi xam-xam. yoo xamante ne nii dañ koy def ca tariixal qadima mooy yoon wu yàgg wa nga xam ne mooy njàng mu njëkk ma. li ñuy tuddee mahaadir mooy ay daaree xam-xam. di ay xalaqaat mooy ay kuréeli xam-xam yoo xamante ne nii ay boromi xam-xam yu yaatu ca fànn ga ñoo koy yore. ci wàllu diine ak làkk arab. ay way jàng yu baree bari ay ndongo yu bari dafa jàng li nga xam ne mooy mabaadiul fiq li nga xam ne mooy fiqul islaam yi ñu xam rawatina fiqu Malik ak la nga xam ne moo ca tënku ci ay téere ak dala ca ya gàtt ya ba ca yu gudd ya wa kadhalika tamit ulum lughawiyya mooy xam-xamu langue arabe dañ ko fiy jàng mu bokk na ci boo doon misaal rek ci seeni dellukaay yi gën a kawe ci fiq mooy muxtasarul xalil bi nga xamante ni làmb lu bari ci xam-xam waaye tamit bu dee ci grammaire arabe téere bi ñuy wax alfiyatu ibnu Malik ci nahwu sarf ak ci langue arabe xasida yi nga xam ne moo dëkk ci shu'araul jaahiliya ak lu mel ni maqamatul hariri ak lu mel ni comme ni ñu ko xamee mooy programme majalis bi. muy dëkk boo xam ne li ñuy wax ay zawaaya mooy ay barabi xam-xam yu bari dafay nekk ak i daara yoo xamante day jàngale rek xam-xam ak culture islamique. bokk na ci li ñu ràññikoo mooy dëkk boo xamante ni ndaw ña fa nekk ñëpp dañoo peeg langue arabe xam ko lool te xam diine lool. loolu nag comme ni nga xam ne sax ay jàngukaay yu méngoog jamono ci mit def nañ ko fa bokk na ci yoo xam ne sax yu officiel la yoo xamante ni day ittewoo ci làkku français ak làkku arab te yenn yi sax sëñ Omar Bousso mii di xalifa bi moo ko fa taxawal. ñëpp ci barabi jàngukaay yooyu tamit ña fa nekk ñi ngi génn ci daara yi nga xamante ni nii moom la sëñ Mbàkke sos fii ci Guédé ci li ñuy wax ad-diraasa al atiqa mooy njàng mu njëkk ma. benn dañoo askanoo ca école yooyee wala ñu nekk fa jàng daal direct. ndax ku ne xam ne njàng mu njëkk moom day manhaaj bu dëgër boo xamante ne nii moo tax maam ñi Sëriñ Mbàkke dénkaane ko ndax bokk na ci ay dénkaane mooy njàngoo bi bu mu fay. yoonu jàkka ji tamit bu mu raaf waaye ku fi nekkal Sëriñ Touba neen ko jàppe Sëriñ Touba. comme ni nga xamante ne nag Sëriñ Mbàkke Bousso moom mi ngi bokk ci borom xam-xam yi gën a mag ci Sénégal. am ay taalif yu baree bari yoo xam ne def na ko ak xasaayit ci thèmes yu wuute ci langue arabe ci fiqh ci tawxiid ci xam-xamu fëlëg. doon misaal rek ci xam-xamu fëlëg téereem bu am solo boobu suñu Cheikh na ci ñëw mu yawaaqitu salaat fi taqribi mawaaqitu salaat muy téere bu gànjaru bu yéeme boo xamante ne nii lépp loo xam ne soxal na diine ji ci wàllu julli ak koor ak seeni waxtu ba ci temps localu Sénégal bi sax ci la ko génnee ci téereem bu am solo boobu suñu Cheikh na ci ñëw ci yaatal.
waaye téere boobu nga xam ne dafa ko def ci tawxiid tamit muy amaanul balid muy téere bu am solo boo xamante ne nii bokk na ci école yi nga xamante ni ñu jàng fii ci dëkk bi sax dañ ko def seen muqarrar lu mel ne Al Azhar kazalika Sëriñ Mbàkke moomu nag loolu misaal la rek waaye ci fànnu rasmul mushaf mooy ni ñuy bind ak alxuraanul karim muy lu jafe taarif na ci ak yu baree bari nag ci xam-xamu xibla ak nañ koy defare ba defar na sax am montor boo xamante ni mi ngi koy wax léegi mi ngi aju ci téereem boobu nga xamante ne nii ab bant lay samp boo xam ne ni day wane heure yi génne la waa Sénégal seen xibla comme ni ko naaru gànnaar bu waxee suñu si na ci ñëw waaye nekk na koo xamante ni ab qaadi yi la woon mooy ab attekat di dellukaay ci waa alxutru Sénégal yi bi nga xamante mooy goxu Sénégal bi mboolem leetar yi ak laaj yi nga xamante ni nii daana wadd jóge ci bitim réew wala ci biir réew mi wala mu jógee gànnaar ñu jamtal ko ci Serigne Touba radiyallahu anhu Serigne Touba Sëñ Mbàkke la joxoon ndigal muy tontu leetar yooyu te mooy ndongam bi nga xam ne moo ko tànn ni ko xataa takuuna imaamal jiili murtaqiyan dama laa def nga nekk murshid boo xamante ne nii yaay imaamul jiili mooy imaamu maas gi su ko defee nag kon Gédé daal dafa mel ni maktaba islaami la mooy benn kàggu islam gu mag la gu gànjaru boo xam ne day misaal pratiquer li ñuy wax charia al islamiya ndax ba léegi nii ci jamono ji may wax ak yow ñu ngi fi def li nga xam ne mooy tatbiq di pratiquer li nga xam ne mooy xuduud yi nga xam ne mooy li nga xam ne moom la charia teg ni ku def dara nangam ak nangam loolu lañu la war a teg ba ci duumay yoon ak yu mel noonu lu mel ni ku jàddu yoon ak yooyu ba li nga koy def Gédé ba léegi nga xamante ne nii boo xoolee njabootu mufti boobu di Sëriñ Mbàkke ñoo taxawe loolu yi di taxawe mbirum dëkk bi nga xamante ni xalifa bi nga xam ne moo fi nekk tey di Sëriñ Omar Bousso hafisahullah wa waaye doxoo moo koy jiite Sëriñ Mbàkke moomu nag radiyallahu anhu nekkoon na koo xamante ne am na ay relation yu dëgër yu rafet ak mbooleem ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nekk ci dëkk bi waaye tamit mbooleem borom xam-xam yu bari yu nekk ci bitim réew am na ay leetar yu ñu teg bët yoo xam ne Sëriñ Cheikh na ci ñëw yoo xamante ni da koy bindante muy bind yu rafet ci borom xam-xam yi dëkk seen xiit mooy Mauritanie waaye ak waa Madina Munawwara ak waa Makkatal Mukarrama loolu kon moom ku jéggi ay frontière am la woon moom nag ku ne xam na ne mi ngi génn àdduna 1946 ginnaaw dund goo xamante dund gu peegu la ci xam-xam waaye gu fees dell la ak i injaazaat mooy ay yu mu def yu am solo ci majaal yu wuute nag ci xam-xam ak leneen loo xam ne social la ak leneen loo xamante ni ci wàllu ruux la mu defar xeet wi Sëriñ Tuubaa nag sampoon ko ngir mu nekk manaara mooy ab lumière boo xamante ni loolu mooy liggéeyam booy xool nag jeexital yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke bàyyi na ko fi nag yu leer la ci dëkk bii bu ngeen génnee fii léegi xam naa seen caméra yi jël nañ ko mooy montor bi nga xam ne defar na ko ci loxoom te mu nekk fii ci këram gii te muy boo xamante ni bu yéeme la ci jamono jam koy defar nga xamante ni liggéey bi ëpp na fanweer at ak ñett te 1903 fekkoon na mu nekk di ca liggéey ba defal ko mu ànd ak téereem boobu di Yawaaqiit jataayu xam-xamam boobu nga xamante ni musta dakk bi mu demee ba nga xam ne mag gi jàpp na ko la wuutal kenn ci ñenn ci ak njabootam ñu ko jo wuutu ku mel ni sëñ Modou Bousso waaye ku mel ni sëñ Xasan Bousso loolee moo continuer di dem ba nga xamante ni egg na ci loxoy sët yi ak sëtaat yi bañ def ci lu am solo kon daal dañuy wax ni Gédé moom dëkk la wax ne dëkkub xam-xam la waaye ka ko sos tamit mooy Serigne Mbacke Bousso mi nga xam ne mi ngi ko sos ci ndigalu Serigne Touba radiyallahu anhu Serigne Mbacke nag dégg ma Serigne Touba day lu secret loo xamante ne nii neexut a wax ndax Serigne Cheikh na ci ñëw am na ay code yu ñuy waxante ñoom ñaar ci seen murasalaat yooyu boobu sëñ bi mu ngi ci géej gi nga gis mu koy bind ay leetar waaye lam ko cay wax bu fekkee dégg nga am nga dara ci ak dégg di nga xam ne am na lu ñuy junjante ñoom ñaar yoo xam ñoom ñaar ñoo ko xam ndax mi ngi koy wax naan ko kóllëre gañ seqoon day ba fàttewoo ko mu naan ko déedéet kóllëre googu de maa ngi ca ba léegi ci du ma ko sa bàyyi fa mu ngi koy wax naan ko bul falaa taku illaa misla maa kunnaahu bul nekk lu may lañ nekkoon maanaam nga xam ne loolu da ngay xam ne am na lu ñu dalante ñoom ñaar ci ay suñu seex na ñëw ci bay di rafet yoo xam ne def na ko loo xam ne dem dañu ko seqoon loolu nag ñoom ñaar ñoo ko xam waaye daal li ci mën a wax daal koo xamante ne nii moo doy Serigne Touba ci jëmm ja boppam ja ba tax ba mu ko tàggoo Màkka mu ne ko damaa bëgg nga muñal ma ndax sunu borom xamal ni man dogal baa ngi bëgg a ñëw ca yaa ma war a taxaw loolu lu rëy la loo xamante ni yaakaar naa ni Serigne Mbacke rek moo ko am bu fekkoon kafaahu faxran doy na ko ndam ñu ni mooy ki nga xam ne moo taxaw Serigne Touba radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne Serigne Touba tëjoo ak moom wax ko lépp li nga xam ne mooy programme bi mu bëgg
mooy ki nga xamante ni moom la dénkoon diine ji waaye nee woon na ko tamit sama jumaa ja surtout àggee ba Mbàkke Buso di ma ko jiiteel loolu te nga xiblaalal ma ko kon moo ko natt xibla mu jublu màkk mu jublu penku màkk mel ni màkk comme ni ko Moussa ak sëñ Moussa Ka waxee kon kooku mooy sëriñ Mbàkke Buso dama doon tënkal sëñ Cheikh naa rek ngir mu ñëw ci li nga xam ne mooy laaj yi te mooy aw askanam ak gane àddinaam waaye ay jikkoom akum njàngam xam naa loolu moom da ci junj lu te rek waaye xajut ci jotaay bi comme ni nga xamante ni nga ko waxee léegi ay liggéeyam ci liggéeyam dafa yaatu moom da ngay xool loo ci mën a wax rek nga wax ko mel ni téere yi mu taalif ak dëkk yi mu sos tudd naa ci gédé léegi waaye des na yeen yoo xam ne suñu Cheikh na da ci ñëw ak lu mel ne jaayanteeg mu jaayanteeg Serigne Touba ak kañ la woon ndax kat daanañ wax nañ ne kat daanaa wax naan day nee nañ ku ne njëkk a jébalu de waaye yemutub la saraayiru des na xam ne Mbàkke Buso miihin Mbàkke Buso mii la ndax koo xam ne suñu Cheikh da ci ñëw ca daara ja la ko Serigne Touba fekk ko mu toll sóoratu Taaha mu jël alliwam bind ca dara ba mu ko laajtee ñu ko daa génn bi suñ Mbàkke ñëwee comme ni ko ñu xamee xissa bi bi ñu ko waxee la xew dafa sànni alliwa ca daw topp ca ba fekk sëriñ bi nekk ci taatu garab bu rëy a rëy mu ne ko yow laa fi doon xaar yaa ma fi tax a yendu bisub keroog la xelli ak lem jox ko nee na léeg-léeg sëriñ bi naa ma fàttalikul suñu lem nga yaa imaama kon moom sëriñ Tuubaa moom imaam la tudde woon sëriñ Mbàkke moo tax mu ñaan ko ni ko xataa taxawsali si tarju wa ta'amulahu ba nga làq la nga bëgg lépp kooku nag mooy ka sëriñ Tuubaa ni ko man radina sajaayaahu damaa gërëm say jikko kon loolu doy na ko ndam sëkk dénk ko islaam gi gërëm ay jikkoom waaye tamit doyloo ko ci jëmmam ji waaye tamit mbooleem njaboot gi tamit mu joxañ leen sëriñ Mbàkke Buso comme ni nga ko waxee sëriñ Modou Moustapha nag ma yóbbu Tuubaa te bàyyi ba ak sa bàyyi Mbàkke Buso kon loolu nag yaakaar naa doy na sëkk kon suñu Cheikh naa dina ci ñëw ci laaj yi nga xam ne laaj nañ ko ba jotaay bi exwaat ci ñun ñu mën cee duggaat ci ni ñu ci mën a duggee rek tabaarakallaa jërëjëf sëriñ Chérif Buso ñu ngi sant bu baax ci muqaddima bi mu def ak ni mu ko ibbee jotaay bi daanaka tënk na li nga xam ne moo doon aslëf ci ponk bu mujj bi sax ba def ay junj ci yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ni mu ko waxee rek dëkk bii di Guédé Buso wax na ko sëriñ Mbàkke Buso mi ngi ko sañ ci ndigal sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci li gën a siiw ñu wax ci atum 1916 jàpp 17 nga xam ne ci li gën a siiw waaye tënk nañu tam dund ak sëriñ Mbàkke Buso ni mu ko waxee rek ci diggante 1864 jàpp 1946 ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu dundam waaye dafa wax lu am solo ci dëkk bi ginnaaw bi ko sëñ Mbàkke Buso sañcee dafa wax ne dëkkub xam-xam la boo xam ne mu teg ci ne li ëpp ci ndaw yi dëkk bi ñu suñu borom taw feexal leen ci langue bi di langue arab te yaakaar naa ku xam-xam ni muy doxee ci dëkk bi ak ni muy doxee ci réew mi di nga ci mën a am ay tegtal yu wóor a wóor waaye ni mu ko waxee tamit dëkkub xam-xam nag bu ñu ko waxee ci wàllu sëñ Mbàkke Buso yaakaar naa wàllu fiq moom ñu bari dañ ko cërale woon ndax jago yi nga xam ne amoon na ko ci ni mu ko waxee ba ci wàllu tawxiid waaye bu ñu nee ilmul fëlëg nag ci réew mi di Sénégal moom mu waa astronomie moom yaakaar naa li ëpp ci xel yi sëñ Mbàkke la ñuy dellu daanaka ma des naa wax ne li ëpp ci jumaa yi dëkk bi ba ci réew mi cosaan la ca moom la law ba ci ak njabootam ba fi mu ne te jumaa bi gën a ràññeeku ci dëkk bi mooy jumaay Tuubaa te ku ne xam ne sëñ Mbàkke taxawaay bi mu ci amoon waaye ni mu ko waxee nekkoon ab xaad yi nga xam ne ab àttekat la woon kon loolu day firnde ne mboolem xeetu xam-xam yi di ci ëpp dajowoon na fi moom ndax loolu ab dayoo la ngir nga mën caa àgg waaye mu wax lu am solo ne dëkk bi kàggu islaam la mooy kon dëkkub xam-xam la yaakaar naa ne fii ñu toll joxe na ci ay junju ci sëriñ Omar Buso yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci taxawaay yi nga xam ne def na ko ci liggéeyal xam-xam ci dëkk bi ba ci barabu jànkaay yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi waaye li gën a am solo mooy moom sëñ Mbàkke ni mu doon jëfandikoo njàngale lislaam moom joxe misaal ci dëkk bi ne ba fi ñu toll tey jii àtte yi nga xam ne mooy àttey sharia te lislaam digle ko ku jàdd yoon lañ ko war a teg ba fi mu ne Touba Guédé Buso bii bokk na ci dëkk xam ba léegi ñu ngi koy jëfandikoo moom des lu ginnaaw yaakaar naa yooyu kon yu ci nekk rek ay junj la yu yaatoo yaatu yoo xam ne andi na ko ci li nga xam ne moom mooy sëñ Mbàkke Buso diggam ak sëñ bi ci junj waaye taxawaayam ci sancub dëkk bi waaye ab liggéeyam ci li nga xam ne moom moo jëm ci dëkk bi waaye li gën a am solo mooy seen déggoo noonu mu déggoo nag sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi wax nga wax sax am na ay côté ñu daa communiqué ñoom ñu daa waxee ci ak déggoo misaal gi rek
yaa ngi koy wax léegi nag ne ko bi nga koy wax ne ko bu fàtte suñu lem nga yaa imaama moom daanaka jekk kon sëñ bi def na ko am jiitu mu njëkk muy amuk yaatu ba mën a jublu ci ab liggéeyam kon naka jekk junj bi yàgg na tabaarakallaa ñu ngi santaat baax ci sëñ Chérif ci leeral yo kon xam naa sëñ Cheikhouna day mel ni sëñ Chérif ibbi na jotaay bi ci ibbu bu yaatoo yaatu xam naa yow comme junjoon yi gën a aju junj na ci xam naa lu ci nekk laal na ci ab tuuti du ñàkk xëy na nga dikk ci ponk boobu du ñàkk am loo ci sof xëy na dikk as def ci aw askanam ñu doog a dikk nag ci am njàngam ak leen di ci ay jikkoom doog ñëw ci ponk ji la sëñ Cheikhouna bismillah sëñ Ibrahima ci taqdim bu am solo bi nga xam ne sëñ Chérif def na ko ak commentaire yu am solo yi nga xamante ne si def nga ko ci ba tey kon sëñ Mbacke Bousso bu fekkonte ne tey dañoo bëgg a wax aw askanam xaj na mën nañoo wax ne ci askan wu baax la bokk ndax boo seetee mooy askanu Mbacke ak Bousso bi daanaka génn ko ndax noonu ko sëñ bi daanu ni ko sëñ Chérif junjee rek nga xam ne bu ko sëñ Tuubaa di bind sax léeg-léegi danaan ko yem na xaal yi wa amati yi sama doomu nijaay ak sama doomu bàjjan ndax daa mel ne maanaam dafa ñaar yëpp dafa baamuwaat ndax xam nga waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Faati Balla Mbàkke al Kubra te moom Maam Mor Anta Sali ñu bokk benn waajur sëñ Bousso bi it xam nga ne mook soxna Jaara ñoo bokk lépp kon wet gee ku ci nekk rek lam doon fee rek la doonaat fee te loolu sax lu jafe la nga gis ñaari nit ñu bokke noonu yu bariwut lool fi ne kon bokk googu moom yàlla def na ko nag waaye nag bokk yi yëpp nag maanaam ginnaaw bi ko yàlla defee maanaam li ci ëppat solo nag muy bokk ab jëmuwaay ba tax mu xeej fa moom loolu it yàlla da ko koo defaloon kon bokk gi moom am na ba noppi ndax wax naa ko léegi Maam Mor Anta Sali mooy waajuru sëñ bi te mook soxna Faati Balla ñoo bokk benn waajur bu góor sëñ Bousso bi mooy waajuru sëñ Mbàkke Bousso te mook soxna Jaara ñoo bokk lépp kon mbokk gu xataxat la su ko defee nag waaye yàlla def nag ñu bokk ab jëmuwaay lool ba nga xamante ni si sëñ bi loolu tax mu gën koo fonk ndax mbokk ki dong moom doyut loolu ku nekk xam na ko looy gàtt-gàtt xam na ko waaye daal ñi nga xam ne daal tey jii buñ ne yàlla mayoon na ko ci ràññee ko ci sëñ Touba buñ ne ni ko borom xam-xam yi di waxee buñ ne Ibnu Omar wala Ibnu Abbas rek ñëpp xam ne Abdullahi la ñuy wax te fekk maanaam buñ ne doomi Omar wala ñu ne doomi Abbas rek ñëpp xam ne Abdullahi ñoo ko moom Abdullahi ibnu Abbas ak Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhum te am nañ yeneen doom loolu it àggoon na ci ak sëñ Touba fii ne am na leetar yoo xam bu koy bind du jaar ci tur bi maanaam am na leetar yoo xam ne am na ñaari leetar yoo xam ne da ko bind Maam Thierno ci misaal daf ko ci sant ay yëf danaan ko léegi yow demal nga def ko yaa ak sama doomu bàjjan ak sama doomu nijaay du jaar ci turu sëñ Mbàkke Bousso te day mel ne am na ay doomu nijaay am na ay am bàjjan waaye leetar bi du ko jaawale da koy indi directement loolu xam nga xawma li ma bëgg a wax leer na am dit waaye lu yéeme la ci ràññeeku ci moom nga xam ne yàlla def na moom rek du doomi soxna Faati Balla ndax am na mag am na rak waaye léegi sëñ Tuubaa buy bind leetar Maam Thierno ci ñaari leetar yu ñu gis danaan ko demal toppatool ma téere yooyu yaa ak sama doomu bàjjan bi ak sama doomu nijaay bi maanaam loolu bu fekkoon ak ràññikoom àggu ca Maam Thierno danaan ko kan nga cay wax ca ñoom ndax sëñ Seexu ngay wax wala ndax sëñ Masamba Faati ngay wax ndax ñoo ñëpp valable na ci ñoom waaye ànd ak loolu day dikk rek day dikk sëñ Mbàkke Bousso kon loolu nag kon da nga xam ne li leen boole ñoom ñaar du mbokk dong ni ma ko waxee léegi ci ñaar doomi Abbas yi ak doomi Omar yi ñoom ñëpp ñaar ñëpp tudd Abdullahi waaye suñ ne Ibnu Omar nee na nangam wala Ibnu Abbas nee na nangam rek amoon nañ yeneen doom waaye dañuy xam ne Abdullahi yi la ñuy wax kon loolu yàlla defal na ko gannaaw mbokkoo gi donte nag ñi ma tudd it muy magam di rakkam ñu am ceet lañ ci sëñ Tuubaa it waaye ak ràññeekoom rek laa la bëgg wax ba nga xam ne sax léeg-léegi aw turam di jar tudd même te loolu sëñ Tuubaa sax ñi nga xam ne dañuy taalif ci ginnaaw bi toppandoo nañ ko ci léeg-léeg ngay lire lu mel ne benn téere sëñ Mouhamadou Diop wala kenn mu ne xaalal Bousso bii am na foom dafay wax sëñ Tuubaa kañ la gën a àddina di ci wax ak wuute daane xaalal Bousso bii kaza wa kaza ne Bousso bi nee na da nga xam ne moom dong santul Bousso waaye bu ñu ko waxee rek xel yëpp ci moom lañ jëm si kon nag mbokk geeg yëpp mi ngi fi woon waaye daa amaatal ñu ko boppam goo xamante ne si nag ànd gi ak sëñ Tuubaa defaatal na ko maanaam yokk na ko ak bindkat yi ci yoonu murid yëpp kon léeg-léeg gi sax bu gisee ci sëñ Musaa Ka sax léeg-léeg baatub sëriñ Bousso bi la koy wooyee baatub sëriñ Bousso bi te waajuram it noonu lañ koy wooyee kon moom ak ràññeekoom ci askan wi lépp li ko may rek mooy maanaam ci sëñ Tuubaa ci boppam kon loolu bokk ki laa doon wax waaye nag pas-pas beeg yëpp dafa nekk su ko defee nag moom am njàngam ñu bari géej gu toll ne sëñ Mbàkke Bousso moom xam nga ne jaar na ci loxo yu bari
ndax am na ko ñuy wax sëñ Mamar Soxna Mbakke jàngal na ko ci Saloum diggante alxuraan ak yu demee noonu sëñ Touba ci boppam jàngal na ko dara ci alxuraan ak téere xam-xam yi yenn ci matière yu njëkk yi ñu tàmbalee bu dee ci alxuraan ba tey sëñ Mamour Diarra moo ko toppal waaye nag teewut dafa wër ci réew mi fépp rek dem na Saalum ak ay Tëngéej ak fu nekk dem na fa fu mu mës a dégg borom xam-xam rek dem na fa sëñ Bousso bi ci boppam it jàngal na ko waaye ki mu gën a jàng ci moom téere yu mag yi nag mooy Cheikh Samba Tukulóor Ka mi nga xamante ne si moom lañ daan wax Sayyidu Daar nga xam ne kilifa la woon ci at-tariqatul xaadiriya nga xam ne sax moom daa fekk ñoom sëñ Bousso bi ak Mamour Anta Sali ñëpp di ay xaadir waaye moom amoon na tawfiix ak ñi seexal ko ci at-tariqatul xaadiriya ba koy woowee tur boobu Sayyidu Daar nga xam ne moom ci boppam lijaasalaat na Mamour Anta Sali ak sëñ Bousso bi waaye ci jamono moom ñi gënoon a doon kilifa seen jamono ca la bokkoon ndax moom daa dem ba fi ñuy wax tey gànnaar mu dem ci doomi Cheikh Sidiya mu mag ma Sidiya al Muxtar al Kunti moom ñii ne Mouhamadul Khalifa ñii ne déedéet doomi Cheikh Sidiya al Kabir la mi ne ko mi ci desaat ba tey dañoo bokk tur xalaa ay xaal moom kon moom tariqatul xaadiriyya jëlewu ko ci silsila yu ndaw ndawaan yi kooku nag moo jàngal sëñ Mbàkke Buso téere bi ñuy wax Xalil ak Laxmiraar kon ñooñu jaar na fi waaye nag jàppal ne moom fépp fu mës a dégg daara am na daara yoom ngi ci fal googu ngay dégg jàng na fa tafsir ak i miraas ak yu demee noonu foofu la bokke woon ak yenn ci kilifa yi diini yi nekkoon ci réew mi sax daara kon jaar na ci daara yu bare waaw kon loolu mën nañ ko wax ci aw askanam ak am njàngam waaw. jërëjëf sëñ Cheikhouna day mel loolu nga ci jot indi doy na sëkk waaye ni ko sëñ Chérif waxoon ci njëlbéen rek xam nga day mel ni ak bokk dëgg moom weesoo doomi nijaay doomi ba bu dee ci suñu réew mi daanaka ak bokk dëgg doomi nijaay moom dara ëpp ko ci ak bokk te ku ne xam ne fi ko sëriñ bi tegoon te damay wax ne fi mu jaar ak moom néewaa nañu ku mu fa jaaral kon muy lu am solo kon xam naa li ñuy def ngir sàmmante waxtu bi dañuy daal nag jàll nag ci li nga xam ne mooy li ci kanam bu fekkee mënees na ko waxee noonu ak jaayanteem na kon a xam ne sëriñ bi am na foofu bi mu fa àggee dafa taxawal yoonu mbir ngir woote ngir jëm ci boromam ak ñi am pas-pas ànd ak moom te gis nañ ne bi mu xasee ba taxaw loolu ci di gën a siiw ñuy wax ci bu dee milieu de 1882 83 ñi ngi koy wax ca Mbàkke Kajoor gis nañ ne li ëpp ci ñi mu ànduloon ca di ko jiitu ñi nga xam ne da leen doon jàngal wala ñenn ak bokk da leen a boole woon ci la xam ne moom daa woote yoon bi jëm ci borom muy yoonub jaayante ñu gis ne ñu bari ci mag ñi ci leen jaayante woon ak moom ngir sóobu ci borom bi tabaaraka wa taala sëñ Chérif du ko nee na bu ëllëgee sax ba ñëpp teew dañ xam ba xam na mu demee woon léegi nag bëggoon nañ diggante boobu nga dikk ci ñun muy jaayanteem ci wàllu sëriñ bi ak li ñuy tuddee ak tarbiya loolu lañ nga ñu ci mën a indil. ok jërëjëf sëñ Ibrahim maanaam loolu sax moom li tax diggante ma sëñ Tuubaa jafee wax loolu sax mooy mën ngaa wax zaahir si mën a wax baatin bi waaye moom maanaam dafa jiitu ak tariixatul muridiyya ci boppam ndax sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa nee na ko wax na ko sëñ Mbàkke Buso ne ko yow yaa ma njëkk a topp yaay sa nandoo waaw tey boo seetee ba nga xamante ni sëñ Tuubaa jóge na fii dem ba Saalum ngir seeti sëñ Buso bi ci zaahir si ba mu àggee nag seet ko ba noppi daat fay jóge di ñibbisi sëñ Mbàkke Buso topp ko mu ne ko sa mbóotama taxoon a del si réewum Saalum maanaam li ma doon seet si sa waajur sax yow yaa taxoon te loolu maanaam kon at tariixatul muridiyya ci boppam moom sëñ Mbàkke Buso da koo jiitu àndam ak sëñ Tuubaa ndax sëñ Buso bi naka jëkk da ko teg ci loxo sëñ Tuubaa rek waaye nag teewut bi nga xamante ni si sëñ bi wax na ginnaaw bi fi Mamour Anta Sali jógee wax jooju mu waxoon ne képp koo xam ne jàng kese moo la fi indi woon mën ngaa dellu képp koo xam ne liñ bëgg nga bëgg nag léegi mën nga fee des ndax dañoo jël waneen yoon woo xam ne du jàng kese li tax sëñ Tuubaa xaw ko woon a mujj gi mënta woon a continuer jàngum kese loolu képp kuy yëngu ci njàngale da nga ko xam kii jàng ci yow nga xam ne moom léegi yilifoo ko maanaam daa ñëw di jàng si ci jàng dong ngeen séq léeg-léeg mën naa doon nit ku réew mën naa doon nit te doo ko sañ a jubbanti ndax séqu leen loolu noonu dañ la ko jàngale loo kese bokkut ak ki ñu la jàngale loo ba noppi maanaam ñu jox la ko nga amaat ci moom beneen sañ-sañ looloo tax mu wax loolu moo tax mu wax ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat yaral sa gaa yi
sa àndandoo yi ci yitte ju kawe te bu leen yarate ci jàng kese ndax sëñ Tuubaa moom bu dee am njàng doo nga fe macha allah fekkoon na ko fi bu baax a baax a baax njëkk muy ñëw xam-xam tolloon na foo xam ne kawe na lool waaye yeesal gi mu def ci lislaam nag booy ba mu dikkee noonu ma ko waxee fal ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraya maanaam xam-xam bu am njariñ al ilmu naafi loolu la doon indiwaat di ko jariñ di ko ndax xam-xam àggoon na foo xam ne raw na lool jikko yeeg yu demee noonu ni mënoon a def mooy fas yéene mel ni ko xaw a tënk xam-xam ci déggin ba jikko yu jot ko yeesal googu kon loolu la ko yàlla doon def loo si léegi nag sëñ Mbàkke Buso nag moom bi sëñ bi di wax déclaration bu siiw boobu fekk na ko am foo xamante ne si moo ko fa yabaloon nee nañ sax daa jékki-jékki gis ña nekkoon ci sëñ ba di dikk mu laaj lu xew ñu ne ko sëñ bi léegi lii la wax ñoom daal di dikk moom mu daal dikk sëñ Tuubaa nee nañ nag bu dee ci cadre boobu noonu am nañu jàpp ne juróom-ñeenteelu murid la loolu lu siiw la da nga ko dégg lu bare bare waaye àndam moom ak sëñ Tuubaa jiitu na ak tariqatul muridiyya comme ni nga ko xamee lenn ci ñi nga xam ne ànd nañoo ak sëñ Tuubaa ci mbokk yi ndax ñoo xam ne ñii seeni waajur moo leen ko jébal ak ñu demee noonu dana jafe moo tax doo faral di dégg sax ñu naan ñoom ñooy jël numéro sàngam wala nàngam kon mënees na ko jàppe noonu kon bokk na ci ñi nga xam ne ci Mbàkke Kajoor daanaka ci biir al-ashratul awaayil ci la bokk booba nag sëñ Tuubaa tarbiyee na ko fa bu baax a baax a baax ni waaye xam nga Mbàkke Kajoor yàggu fa lool ba ni mu fa jógee dikk Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol googu nag moom daanaka sax dafa am xusuusiya moom sëñ Mbàkke Buso ndax xam nga boo déggee xirwatu bu metti boobu mu àndoon ak moom def ko ndax li tax mu siiw ci mooy booba moom daa day beru ak moom nga xamante ne si foofee la taalife Masaalikul Jinaan ba tey bii ngay dégg nga xam ne daana wax ne kenn gënuma koo dégg ndax lu mu mës a taalif booba rek daf ma koy jàngal waaw léegi nag foofu mënuñ si te bañ a taxaw ci tarbiya sëñ Tuubaa ci boppam ci xissa bu wér te gudd yenn téere yi tafsir yi boo ko dee jàng sax da nga koy gis nga ku mel ne Sayyidina Muusa alayhi salaam maanaam kattan gi ko yàlla joxoon ak yépp suñ borom daa mujj sonalaat ko sonal ci yaramam ba coono boo xamante ni si daf koo yëg ndax ñëpp jàpp ne ci ñiy def ak tafsirul ishaar yi dañoo jàpp ne comme lim yaroo ca palais Firawna ba te Firawna la mu daan dunde dëgganut te fa la màgge fa la defee lépp moo tax mag suñu borom mel na koo ko teg tërbiyee yaram da nga ko dégg lu bari ci digganteem ak Shuayb alayhi salaam ak ñaari xale yu jigéen yi nga xamante ni si ay doomam la yaa abati staajirhu wala yaa abati staajirhu inna xayra man istaajarta al-xawiyyul amiin yu demee noonu nga xam ne Shuayb bu rek ba mu ko laataa may benn doomam yi ihdab na tey liggéeylu na ko juróom-ñetti at toog ko may kon ku sonn la gannaaw ba daa am ñu jàpp ne nag li tax ñi ko doon tërbiyee ci yaram mooy fa mu jóge la dafa jóge ci kërug loo xam ne mënees na ko tudde ceddoo ci ñoom gaa yu baax yi nag ni ñu doxee léeg-léeg gi noonu danañ ko def mooy tey jii da nga gis koo xam ne bi mu dikkee jébbulu sëñ Tuubaa li mu ko def li ci ëpp du sori foofu ñu jaaree Seydina Muusa alayhi salaam ci liggéey di sàkket bañ a nelaw guddi maanaam loolu nag li koy waral en général sëñ bi day xool fa nga jógee su fekkente ne comme noonu ñu ko waxee ci Seydina Muusa alayhi salaam la ci ceddo gi la ak yu demee noonu yow daf lay sonal badaniyan maanaam physiquement ku mel ne sëñ Mbàkke Buso nag ñaari wetam yépp boo ko toppoon ndax sëñ Tuubaa ñaari ko tax di yeesal si tubaab yi ak diine ci ak ceddo yi tubaab yi moom baaxle wuñ daal ceddo yi amoon nañ luñ baaxle waaye dafa am côté yoo xam dañ ko manqué woon loolu dikk ngir defal leen ko sëñ Mbàkke Buso nag dana jafe moom ci boppam nga gis mu am benn mbokk ci foofu moo tax bi mu dikkee ni mu ko gën di yare nag dafa wuuteeg yeneen façon tarbiya yi kon bu ñu la déggee day mel ni sëriñ bi coono yi mu daa tàggool ci ak i bokk moom fekku ci sëñ Mbàkke déedéet ndax li ci fekk na mu jekk ci ba loolu moo ko waxal boppam ne ko maanaam daf koo fekk mu set wicc moom daanaka loolu moo ko waxal boppam moo tax sax yàlla it may ko lool ci ni mu ko defaree nee nañ daana wax ni daf ko bi mu demee ba mata denc soxna sax ki mu ko njëkk a jox dafa bokk ci gelliwaat yooyu noonu muy sunu maam soxna xari ndax boo seetee ku jege Lat Joor ci bokk la ñu dem tuuti mu joxaat ko maami sëñ Omar mi toogoon fi léegi ku ñuy wax soxna Faati Asan Jóob moom it fi ne ku jege Lat Joor ci bokk la ñu demaat tuuti maam Seex Anta ci boppam ci kanamu sëñ Tuubaa joxaat ko maami sëñ boobu Moussa moom ñu ñëpp ay famille buur yi lañ bokk sëñ Tuubaa ci boppam moo ne Mbàkke Buso kenn mënu koo soppi te nee naa la léegi bokk na ci li nga xamante ne si moo indi sëñ Tuubaa ci kaw suuf ak yeesalam maanaam tubaab yi jàmmat la ñoom ak ceddo yi liñ manqué mu mottali ko
boobu xamuñ doomi soxna boo xamante ne si day doon ab sëriñub daara ñi indi lu mat ñetti jigéen ñoo xamante ne si kenn ku nekk famille yam jóge lañ xamoon mooy ay wata boor rek nga xam ne dundin wu cher tey nga mën a wax doomi président wala doomi député wala nangam ñoom foofu seen jamono wala sax mu raw loolu ndax président yi léegi yooyu sax day am lu ñuy wax démocratie am fu ñu koy yem waaye buur moom boo ko déggee xam nga ne amutoon frontière sañ-sañam rek moom la daan dox. bu la dégg kon day mel Sëñ Mbàkke xamul doomu buur ak ku néew doole. déedéet moom doomu aadama rek la xamoon. waaw maanaam li tax ma tàmbalee foofu sax Sëñ Tuubaa fi mu koy gën a kiyee dëgg mooy loolu dafa am lu mu ko ci jàppalee ñi demaat tuuti am ku dikk ci bulu Sëñ Tuubaa ñi di ko wax Sëñ Mut Fall bokkaat foofu ba tey mu ne Sëñ Mbàkke Buso kenn mënu koo soppi daal koy booleeg moom ci fanweeri at yor na ko bis Sëñ Tuubaa dem sëñ Mut Fall bind kaamil yépp dem njaarim di ko jébbal fekk fa kilifa gu mag goo xam ne doomi soxna la damay bañ a tudd tur bi te xam ma ba xam dana neex ak njabootamam déet sëñ booba jox permis Sëñ Tuubaa di ko ci ñaanloo sëñ Mut Fall di joxeb kaamil sëñ bi mën a yoru Sëñ Mbàkke Buso ci boppam ak li mu ko doon dimbalee ci famille yooyu moo ko seede ne xanaa lii de baaxoo doon am kii de moo daan ñaan lu ci permis ndax moom la ñuy wax ceddo waaye kii mooy doomi soxna kee moo waroon a bind kaamil kee moo waroon a ñaan lu ci permis affaire bi dafa safaanewu te Sëñ Tuubaa loolu li mu daan xeex ci la bokk bi mu dikkee fekk ñi naan uude ñi naan lii léeg-léeg day fekk doomi soxna mën na ko defaral ma jaafari ji yu demee noonu kon wet googu da ci liggéeyal Sëñ Tuubaa loo xamante ne si moom noonu ma ko waxee ne kenn mënu koo soppi ndax fii loolu fii ne fii may waxee yow ba tey amut duñ la fekk mukk nga doon comme ci daara dong nga xam akum njàng ak yu demee noonu wala sax buñ ko sañee ñi baal ñu lañ naan famille penku nga xam ne yow doomi soxna pii nga maanaam ñi jëlee koo xam ne ay ñetti nit jógee ca taaxee nga yorandoo leen loolu keneen mënu ko woon ko dul moom waaye naw gi ko Sëñ Tuubaa naw ak defar gi mu ko fer ba seedeel ko loolu te fi ne wet googu sax bëriwul lu ñu koy waxtaanee ndax siiwu ci Cheikh Ibra Fall lépp lu ñu ciy wax même ci ni mu doon defaree ceddo yi ak ni ko Sëñ Tuubaa doon jébbale waaye moom it liggéey ni ci liggéey boo xamante ne si xaj na bu ama am solo la boo xamante ne si bu jafee la bu raar la lu ñuy wax waaye yow yaa ngi ma doon laaj sax ci digganteem ak Sëñ Tuubaa ak ni mu ko tarbiya waaye damaa dugg foofu ci diggante rek léegi nag loolu day firnde maanaam foofu lu tax moom solo day firnde moom kon sëñ day mel ni sëñ bi lu jiitu maanaam Sëñ Mbàkke day mel ni ku ko noppal la moo tax wàllu boobu yàgguñu si waaw kay daanaka dañoo jaar rek jàll waaw su ma la déggee waaw kay boo demee ci marché bi ko Sëñ Asan Buso defal sax ju ñurati lu mel noonu ni mu noppale woon Sëñ Tuubaa ci yu bëree bëri ci yar bi surtout yar bi moom maîtriser yar ni ko ci yàlla may dem na loolu sax xañ na marxala Jurbel bi la waaye comme tudd nga ko rek dem na ba moom ci boppam mu wax ni ñi topp Sëñ Tuubaa ñetti façon la ñenn ñi ko toppee Mbàkke Kajoor ñenn ñooñu mos nañ yàlla ak xetuk sunu borom dugg na leen am nañ ci lépp la bëgg a wax mu ne ñooñu mooy ñi jaar Mbàkke Kajoor jaar Mbàkke Bawol jaar Daaru Salaam ba Tuubaa gu njëkk mu ne biñ ko yóbbee ci géej gi nag ba mu dellusi ñu am nañu ko toppaat ginnaaw bi ci yéen ak Mauritanie ne ñooñu agguñ ca ñu njëkk ña waaye mos nañ bu baax a baax mu ne nag Jurbel buñ ko waxee moo man nee na ñëpp jëriñuwuñ ndax nee na barke bee bari nee na sax nit dafi dikk ñu koy wan ay matière naan ko fi di ko misaal yooyu mu ne na waaye loolu nag bu ko waxee am na ñu fa jariñu moom waaye moo man mbooloo mi lay wax te nee na dem nañ ba bu jugee ñi sonal ko dal ci kawam yu demee noonu waaye marxala Jurbel boobu ànd ak li muy lëj nga xam ne danañ fa yóbbu doomi soxna wala koo xamante ne si na sëñ bi yare woon bàyyam amatul jotug yare ko noonu moom ak njabootam ba mu leen fa yóbbee sëñ bi ci boppam mas naa génne ne bu ñëpp defoon ne ñi fi Mbàkke Buso indi day ma noppaloo te loolu marxala Jurbel la te nee naa la marxala boobu marxala bu yëngu la bu xam ne barke ba dafa bari kon moom ni mu doon yaree ni mu ko defee ci famille buur yi noonu la ko defee ci seeni doom yi teg ci tey mboolem ñi nga xam ne ñoom la njëkk am ci ay doom nga xam ne ci famille buur yi lañ bokk ci wàllu waajur ju jigéen yow suñ la waxee ne la ñoom ci famille buur yi lañ bokk suñ la ko waxut doo ko xam ndax maanaam da ngay teg ne ñi mosuñoo laal ci ak mbuur ndax moom ni mel la leen def ci xam-xam ci yar ci yu demee noonu waaye kon loolu dafay dugg léegi nag bu ko defee Sëñ Tuubaa ni mu ko tarbiya laa la doon wax rek ba wax la ni mu tarbiya ñi jóge woon ci buur yi ak doomi soxna yi léeg-léeg du bokk léegi nag ci Mbàkke Bawol kon fi la ko tarbiya googu noonu ba nee nañ sax bi mu koy bàyyi daf ko wax ne ko kat ñëwal takk soxna jot na bi mu ko takkee bi mu ko dencalee wala ginnaaw bi ñu defee xilwa bi noppi sax ci la ko yàlla defale ak fàtt Sëñ Mbàkke Buso ci boppam wax ne dafa gént ñi samp ci ab dënnam ay raakool yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Lawhul Mahfuuz bi ko Sëñ Tuubaa bàyyee rek nee na nag lépp loo xam ne daa ñuul ci téere maag boroom xam-xam yu njëkk yëpp ñoo yemoon day am lu ma ci ump am lu ma ci xam nee na ginnaaw boobu ma sëñ bi bàyyee nag laa am fatxu lépp lu ma gisati mu ñuul su ma ko jàngee su ma ko jàngut yàlla xamal ma ko te loolu
da koo jëfe fi ne fëlëg mëneesu laa wax lu leer yi daqaayiq yi mu ci def ko mënta nekk ndax dañ naan sax sëñ Modou Bousso wax na ko moom wax na ko mosu koo jàng ci kenn moo ci njëkk àgg ci jamonoom. ilmu rasm bii ngay dégg sëñ Serif junñu na ko léegi téere bi daa ñëw rek sëñ Tuubaa yónnee ko mu liir ko dégg ko ba werante ceeg borom téere bi du leen benn masala kon kooku mooy maftu xale yi maanaam koo xam ne yow yenn yi duñ xam kan moo cay sa sëriñ te teewut yow boo da ngay dem ba ña ca amoon sëriñ nga cay waranteeg ñoom la yàlla defal ko lool. ginnaaw bi nag sëñ Tuubaa dikk Daaru Salaam marxala boobu nag rakkam sëñ Masamba Faati foofu ñoom ñoo gën a kii foofu waaye moom fekk na ko mu tasaddur ba taahul. ginnaaw bi nag sëñ bi ñëw Touba bi sëñ bi ñëwee Touba nag moom it xissa bu yéeme am na foofu noonu ma ngi ca Irwa Nadim ñiy jàng arab ñëpp xam nañ ko àggoon na ci sëñ Touba fal ko tudde ko kabirul aila mooy chef de famille bi ndax nee na ba mu daan yar gaa yu njëkk yi ci Mbàkke Kajoor bañ dikk Mbàkke Bawol dikk Daaru Salaam dikk Touba daa tàmbali gis ñu bari dañoo tasaddur wala li ñu naan taahul maanaam dañ leen a seexal jiital leen ñu tàmbali denc ay soxna ak yu demee noonu nee na ñi gis ñi nga xam ne àgguñ foofu nag tàmbalee jaxasoo kër jigéen ñaak yu demee noonu sëñ bi daal loolu naqari ko lool nee na mu woo ma ne ma léegi dama la ciy laaj xalaat ndax li ma xalaat mooy léegi dama bëgg a dem Jolof su ko defee ma yóbbaale sëñ Daam Abdourahmane Lo mu yor alxuraan ji ma yóbbaale maam Thierno mu yor xam-xam bi yow ma bàyyi la Touba su ma la bàyyee Touba mboolem réew mi nga xam ne dañoo dagg di ñëw ku dikk nga xool ko bu fekkee mat naa agsi Jolof mu agsi su fekkente ne jëlu ko nga téye ko Touba daat koy dénk Touba gii ak ndax sëñ bi boobu bi mu dem ak wéet la soriwut ak xalifa général des mourides tey rek jëm ci dëkkam yi nga xam ne fa lay defee xilwa teg fi kenn ne ko ku dikk ñu néew rek la ñuy jàll la xam nga koo xam ne rek da nga urgence ci nga nekk yu demee noonu loolu àggoon na ci nga xam ne xista bu gudd la booba sëñ bu soobee ngi dund sëñ bi bëgg naa def loolu te mënu ko koo wax ndax day ragal mu yebbi ko waaye dogu na ba noppi te sëñ Modou Lamine Diop daga ne nee na ñoom buñ dogoo ci dara buñ ca génnee dañuy jàpp ne ridda la maanaam dañoo murtat te xalaatu ko mu wax ko sëñ bu soobee loolu it tiis ci moom lool ndax nee na ko waa Jolof buuru fiir la te ngaa toog nangam waaye noonu ko sëñ nga xam daa doog rek daal dem dénk sëñ Mbàkke ba sa Touba kon diggante yooyu mu nekkee foofu ba ni daaw ba Touba bi di am lenteeg moom ci mois yooyu yëpp sëñ Mbàkke ba sa moo yilifoon Touba bu la neexee sax nga dolli ci yoonu murit ndax gis nga la sëñ Moussa Ka wax ne ilaa man taxas gis naa mu bind koy leetal ne ilaa man taxastuhu ka adudi ku weddi li laajal sëriñ Muhammadi wax yu bari yoo xam ne gis na leetal yoo xam ne nee na sëñ Touba ko bind di ko dénk fii teg lu bari àgg na ci sax ne ko toogal foofu ku dikk nga tarxiyee ko te man bu fekkente ne tarbiya la aajo nga andi ko cee Jolof ñu doog koo tarbiya kon booba lépp la ko jox lépp desul dara ba si ñoom ñi ñëpp xam nañ ko am na kër yu siiw ci ñeenti kër yi di kër gi ci Touba ak kër ga ca nekkoon daaru foofu sëñ Chouaïb bu nekk ak daarul minan ak kër ga la ca daarul manaan am na gu ci siiw goo xam ni moom ci boppam sax mayoon na ko ci xissa bu wér boo xamante ne si ñëpp xam nañ ko loolu lépp nag dafa nekk muy Touba ju njëkk ja ba na nga xamante ni si sëñ Touba ci boppam noonu la ko tubaab yi am lante ak moom ñi jëlee ko Jolof woo ko xam nga foofu la jógee dem fukki ñi nga xam ne ñoo ko gunge ca la bokk it fukki ñi nga xam ne ñoo jógee foofu nga xamante ne si ñoo jógee ba Ndar ca la bokk ba mu fa jógee ba mu demee Ndar ba gunge ko ba noppi it ba mu àgg rek wax nañ ne ba atte ba laataa kii cim xelam rek waxuma la baatinam ak yooyu waaye fexe na ba gaaw delluwaat Jolof bi mu àggee Jolof fekk fa leetar yu bari yoo xam ne buur yeeg yooyu ñoo ko doon bind sëñ Tuubaa naan ko wooteel jihaad ñi jàppale la bi mu àggee li mu njëkk def mooy nëbbu leetar yooyu yëpp nes tuuti rek am ko jógee Ndar daal di dikk di seet leetar yooyu noonu nee nañ sax àgg na ci ne ko waaye yow mii gisuma la woon Ndar léegi ak yu demee noonu nga xam ne foofu mu jëfandikoo fi lu ñuy wax tawriya ni nuroo dina faral di am mooy ñoom luñ jàq-jàq lu jamono situation jafe-jafe sañu ñoo wax lu amut waaw kon foofu fépp jaar na fekk sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa bi yëf yi génnee it moo njëkk a bind ne xullil amiri wala tulhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi maanaam xasiida la boo xam ne da ko cay défendre ak yu demee noonu ak beneen lettre boo xam ne bind na ko Cheikh Sidé Baba ngir di def ay intervention ngir sëñ bi bañ a dem kon jaar naa foofu sëñ Tuubaa ni ko sëñ Sëriñ waxee li sëñ Tuubaa nekk ci géej gi lépp seeni leetar ñoom ñaar da nga dégg sëñ Moussa ko di wax leetar boobu nga leetar yooyu nga xam ne Maam Mor Jaara ak Maam Cerno ak Maam Cheikh Anta ak leetar yooyu Abdoulaye Ndour andi woon yëpp moom it am na ci ay leetar ci la ko sëñ Tuubaa waxee loolu sëñ Sërif di wax di ko sant naan ko addiyee jëg ma jox jot naa ci daal di taalif ab xasida boo xamante ne si maanaam ma ngi ko cay dénk ak yu demee noonu ba ni sëñ Tuubaa delsee diggante boobu nag mag ñu njëkk ñi ñoom maanaam bi sëñ bi demee ci moom tubaab yi noonu ko sëñ Mbàkke ba sa waxee ne wala sëñ Tuubaa ci boppam sax ni mu ko waxee ci asiiru ne sama njaboot tas nañ leen
wal ahlu anni tafarraxat li matxi alladi anhu lmadihu xasiru kon booba muridisme moom daa tas kenn desatut Tuubaa nga xam ne tey mag mu nekk rek am na fu mu ne woon nga xam ne sëñ Mandumbe ni mu demee woon kër ma gay ndaw googu noonu maam Thierno ci boppam ni mu demee woon fi ñu naan guy ngura ku mel ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nga xamante ne si Njaañ googu la cosaanoo digganteem ak Thiès la doon bagante ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ma nga Saint-Louis nekk foofu noonu ñoo ñëpp ñi njëkk a seexal ñëpp tas nañ dem nañ moom mi ngi demoon dëkk bu ñuy wax kër Serif mu laay booba la ko fa yóbbu nag mooy moom comme domaine bi mu doon liggéeyee côté xam-xam la njëkk loolu tuuti sëñ bi di dem ab bibliothèque am bu mag a mag lakk na sëñ bi ci boppam dem na waajuram jóge na fi kooku nag dafa doonoon koo xamante ne si ab sharifu maghribi la maanaam Maroc la ne woon moom nag ay téere yooyu noonu ci la daan yëngu loolu nag tax na mu demoon ci bor boobu nga xamante ne si ku bari woon ay téere la ay gëstoo mag ay yëku wet xam-xam gi nga xamante ne si fa la ko sëñ Tuubaa farale mu nekk fa bi sëñ Tuubaa dikkee rek daal di koy woolu mu daal di dellusiwaat kon diggante boobu rek la mas a teqalikoo te sax teqalikoo wuñ ndax seen yaram bu teqalikoo rek moom leetar yeeg yëpp ñu ngi doon dem lenteeg diggante bi mu dikkee woo ko jox ko daal koy sanc loolu daadul ma naan fi ñu naan Busoobel Azhar foofu it fi la formé borom xam-xam yu bari yi ngay dégg ñëpp dañuy teg ne gedde lañ sax waaye gedde bi mu koy sanc ñu bari ci ñooñu samp nañ ay kër yi ñoom sëñ Masamba ak li mu jàngal sëñ Muxtaar Bintaloo ci xeetu mantiq ak sëñ Fallou ñooñu nga xam ne ñëpp ulum yu kawee yëpp ci moom lañ ko jànge noonu la def kon bi sëñ bi dikkee diggante bi nga xamante ne si mi ngi foofu noonu bi ni sëñ bi demee bi ñu koy bootee gànnaar it foofu sax moom dem na fa siyaare ji ko gisee na fa ak moom ba ni sëñ bi jógee foofu dem ci yéen moom it comme ni nga ko xamee ci mag ñu njëkk ñi ñooñu daawuñ dem gànnaar dëkk fa ndax ñi àggalagutoon rek ñoo fa daan dem ñii dañ daan dem léeg-léeg seeti ko rek ci yéen ji noonu bi mu dikkee Jurbel nag moom dañ ko faa wutal kër spécial goo xam bu dikkee fa lay daal nga xam ne tey boo demee sunu ay ñu sant Sow ñoo ko dëkk kër googu noonu foofu la daloon nga xam ne bu ko sëñ Tuubaa woowee bu ko soxlaa da koy woo foofu nag jëflante yu bare bare loolu dama koo tënk waaye marxala bu ñu nee rek ba ni sëñ Tuubaa wujjee boroomam ak ni ko sëñ Sirif junjee ni mu ko battalee nga xam ne miraas mi moo ko def nga xam ne miraas mu yéeme nga xam ne taxawu gi ci jullee gi loolu lépp ay détails la xam ne bu ñu jël see danañ ko gën a détaillé moo ko def ba tey ak nattu jumaa jeeg aj Màkka gee ca topp ak yëpp daal li sëñ bi soxla woon ci wàllu sharia ba ci jumaay Njaaréem taxawal fa gañ fa taxawal aj jumaa ak yëpp moo wax ne sëñ Tuubaa li taxawoon mu daw ko def fii mooy li ñuy wax al istitaan maanaam bala nga koo sañ a def faaw da ngay foo xam ne fas nga fa yéenee dëkk waaye nee na moom bu ko Tuubaa bi bàyyi woon rek du fanaan Jurbel day dikk Tuubaa gi mu gënoon a dëkk ne kon nañ taxawal Jurbel foofu noonu ajjuma kon loolu digganteem ak sëñ Tuubaa diggante bu waaye marxala bu ne moom sara bu yaatoo la laaj xëy na bu ko jotaay bi mayee sax bu da nga kii ko bu soobee yàlla dañu ko jéem a def jërëjëf sëriñ Cheikhouna bi sëñ bi demee noonu it waaw maanaam njabootu sëñ Tuubaa gi ci boppam am ci sëñ Maodo Moustapha ci sam boom xilaafa yooyu yëpp it am na ñu ci def ak Touba jiite gi fi daan jiite ay xiir ak yu demee noonu di kilifa yu bari du ñu fi génne àddina ci kanamu sëñ Tuubaa ak ci ginnaawam yëpp mu leen di taxawu noonu daal la ko toppee rek moom ba ni mu fi jógee waaye nag loolu ay maraaxil la yoo xam ne bu ci nekk mënees na ko détail yu yàgg xam naa sax ci kanam dinaa ñëw ci sëñ Chérif mu dikkal ñu ci tomb bu yaatu waaye laata loolu sëñ Cheikhouna daa mel ni kon su ma la déggee wala bu fekkee dégg nañ la day mel ne moom ni nga ko waxee rek li ñuy tuddee wàllu tarbiya ak jaayante ni nga ko leeralee leer na day mel ni moom sëriñ bi coono yi mu doon toggal ci bokk yu bari moom fekku ci sëñ Mbàkke ndax day mel lu bari nu mu namoon ñoom fekk na suñu borom noppi ci moom nga xam ne àndin bi ak doxin bi wuti naag yu baree bari waaye da nga wax sànq lu am solo mooy bi sëñ bi nekk Jolof dim ko junj ci sëñ Daam Abdurahmaan ak moom Cerno ci wàllu ñoo xam wàllu xam-xam moom mu faree Touba kon damay su fekkee dégg naa day mel li nga xam ne moom la taxawalee yoon wi kon day mel ni pratique bi sëñ Mbàkke moo ko pratiqué bu fekkee dégg naa la day mel ni moo ko pratiqué ndax fi ñu toll nii day mel ni moo nekkoon nattukaay bi balaa kenn mën a jàll Jolof boo fi jaaree bu dee war ngaa mën a jàll mooy xam ndax war ngaa mën a jàll boo warta mën a jàll mu téye la ci dëkk bi kon day mel ni loolee kon day mel ni junj la ci sëñ bi ni mu taxawalee yoon bi nga xam ne xam-xam pàcc bu am solo la ci kon moom bokkoon na ci nattukaay ni nga xam ne tamit taxawee na ko diggam ak sëriñ bi ak bi muy dem ci tukki bi ni nga ko waxee bokk na ci fukki nga xam ne bi mu nekkee ci wàccee bokk na ci ñu ko gunge woon waaye ni nga ko misaal tam ci dëkk bi nekk nam ci dëkk bi ak ni mu taawoon Tuubaa nekk kilifa ak dëkk bi di ko saytu di saytu ñangum xam-xam bi di saytu ñi nga xam ne ñoo war a jàll ak ñi warta jàll waaye itam ni nga ko misaalee ginnaaw sëriñ bi misaal nga ko diggam ak njaboot gi ak ni mu taxawoon sëñ Moussa ci xilaafa gi ak ni nga ko misaalee ci li jëm ci wàllu yéewu na ginnaaw sëñ bi ak lu jëm ci xiblal jumaa ji muy natt bi ak ba ci aj Màkka gi kon day mel ni moom
am na fu mu féete sëñ bi ci yu baree bari danaa dellu si waat waaye damaa bëgg dellu si waat gi ni muy demee mooy ginnaaw sëriñ bi mu demee ci tukki bi foofu bëgg naa nga ñëw ci aslaf ndax day mel ne moom diggam ak moom léppam diggam ak sëñ ndax dara génnul sëñ bi